waaw ok gars yi ñu commencé répétition yi comme yàlla dogal na ne ren grand théâtre bi man Serigne Neex maa war a dem te musiciens yi war nañoo xam ne ñun comédiens yi fépp lañ mëne bu soobee yàlla fas yéene naa ak yéen ñu feesal grand théâtre dell way fa nag lu fa nit mu sa way chef d'orchestre bi mi ngi tudd Raba Fall mi ngi nii chef d'orchestre rek la ñuy def ñun dañu xarañ grand théâtre xoolal Aïcha moo yor ko Dakar de Baye parce que Malaw ku ne xam na ni xoolal international la jógee xoolal jàng anglais quoi dama ni laga ku yéex nag doo am place ndeysaan grand théâtre ngi ñëw sëñ Neex ndeysaan ak orchestre du yomb dañ fa wàccee ba zéro ma ne la ba lan Khadija kooku mooy sama kër yi ci way dañ koy tëgg ba mu neex dara du yomb dañ fa wàccee ba zéro dañ koy tëgg ba mu neex ñun rek dara du doy grand théâtre mais avec guitare solo avec Serigne Neex rek tout est possible Aïcha guitare solo Mariama dina mel ni ba mbot ma duggee ci taal bi génn dafay yeew dinaa wax ok gars yi 1 2 3 4 aja gars Solo